or ak jamo sutna peureum ak buñ ko ñuul waye ku ci nek am na lay ñewé sa morom ndax ci reyam sa juñu morom ñoko bëggoon mu jël xolam jox la né yow la bëgg lum ci goobé gar ko kon yërem ko te samal ko bëggé lam ndax ki la jox xolam koku libéré na la ci mom koku jigen la sa juñu morom ñoko yitté wu mu jar leer ñu yew fajar ngir mën ko am bu la ko yalla maye sam ko te biñ ko yaq ndax am ko yomb koku xaaliss la sa juñu morom ñoko soxla mu jaral leen ñu ñak seen aral yépp ngir mën ko am boko amé santé ko yalla koku wërgu yaram la sama jigeen sa juñu morom ñoko yité wu mu jaral leen ñu dem ci sëriñ def ay ñaan ngir mën ko am bu la ko yalla maye yar ko ndax ma koy dimbalé koku dom la or ak jamo sutna peureum ak mi ngi ñu waye ko ci nek am na lay ñewé sa morom ndax ci reyamul.